artiste planétaire nga maanaam am na si ndaanaan yu mag yoo nekkoon mën nañ ci citer ku mel ni suñ papa Ismaila Lo nekkoon nga si moom for nañ lool si weewu bay loolu dëgg la wala du dëgg. yéen seen cob gi may wax daal mi ngi ci yéen waaye nag métier mee ko laaj. waaw jaar nañ ci Ismaila jaar nañ ci Coumba Gawlo jaar nañ ci Dabi Balde jaar nañ tuuti ci Viviane Titi ak ñoom seen daal waaw ba tey ñi ngi joué Cheikh Lo kooku moom dañ ko garder parce que dafa am fu ñu jaar te lu ñuy wax lu yàgg dëgg la bu ma nekkee Europe ba ni ma ñëwaatee yàlla def na daal ñëpp ñu ma doon liggéeyal moom daal laa ciy liggéeyal ba tey jii waaw Cheikh Lo jaar ci Ismaila comme ni nga ko waxee am na daal fu ñu jaar ci musique bi waaw. dégg nañ tamit jaar nga si Coumba Gawlo ndaanaan boobu. waaw kooku sama jigéen la maa ngi koy jaar Gawlo waaw foofu nag laa gën a yàgg sax parce que dañu amoon benn groupe bu nekk yëmbal bu tudd Ngalo ñu dem Europe ñëw ba ñëwaatee groupe bi am ay problème ci laa dem nag ci Coumba am suma grand Robert Laut moom moo ko doon produire moo ma yóbboon ci Coumba ma yàgg fa torop def naa fa presque 8 ans ba ni yàlla defee ma quitté delluwaat Europe waaw Coumba nag ba mu fa quitté déggante wuñu gisante wuñu waaw benn yoon daal laa ko mujjee gis mooy festival bu kii defoon Ablaye Wade Fesman waaw fekk ma doon joué ak Ismaila Lo mooy jour bu Akon di joué 31 décembre la dama fàtte sax année bi mais je me rappelle ñun dañu wàcc ci la Akon yéeg pour jouer boobu gis naa Coumba ci otoom laa ko romb chauffeur bi sax laa gis kaatim waaw boobu daal laa ko mujjee gis mais ci déggoo daal yàgg na. yow tamit Baye Fall yow tamit en tant que ndaanaan boo doon àndal mu dem ba am ay jafe-jafe ci wàllu voix wa macha allah ñu ngi koy ñaanal voix bi gën a wér boobu ba léegi yow tamit déggantew xanaa da ngeen a am seen relation dafa neexatul wala nu mu demee noonu. waaw xam nga fii nag waykat yi en général dafa am ñoo xam ni du ñu am esprit groupe laa ko mën a tuddee parce que man ba may quitté ci Coumba dama ko woo téléphone ni ko dama war a voyage te voyage bi day tombeek ñu war a jouer Pikine amoon na festival bu ñu doon def banlieue rythme defe naa la tuddoon chaque année dañuy jël benn waykat jox ko année boobu Coumba lañ jëloon mu tombeek ñu jóge Gambie mais avant ñuy ñëw dama demoon soirée Cheikh Lo ñu joué ba pare ba ñu paree xam nga rek ak musiciens yi ambiance jàpp ma mu ni ma man dama la bëgg a yóbbu Espagne ma ni ko amul problème comme suma kàddu jiitu na ma defe ni woon sax bon dañ ko waxoon noonu rek benn jour ba ma nekk Gambie ak Coumba Gawlo avant ñiy ñëw ñu woo ma téléphone ni ma sa visa génn na dañu war a dem ba ma ñëwee laa ko woo naa ko toute la journée Coumba jëlu ma woo rakkam bi Ndey Njaay ma ni ko voilà dama soxla woon Coumba mu ne ma mi ngi réunion mais après na la woo la lendemain la ma woo ba ma jotee ma wax ko mu nekk lu ko bett nag aussi ni ma pourquoi ngay dem ma ni ko non damay dem parce que soxla naa dem fekk man liggéey naa ak moom 2 ans amuñu contrat mais lépp lu ma ko waxoon mi ngi ko doon respecté nag yore lu ma dërëm di may fay mais comme yoon ñëw na man dama war a génn ndax moom da doon am yoonam dem pourquoi su ma amee yoon du ma dem mais loolu nag ci groupe yi fii daf fi bari Sénégal ñoom mun nañu uti mais yow na nga leen xaar quoi nit ki da nga am famille da nga am say soxla da nga am say besoin comme yëg naa génn dama war a génn ci la ni ma nag soo demee kon dootoo ñëw ci groupe bi ma ni ko Dieu merci rëccuwuma ko nag ndax dama bàyyi ci moom mel ni sax foofu daf ma tëjoon nag su ma waxee dëgg ndax ci laa gën a ubbeeku am fii ci la ma Viviane contacté Zizak ménagère Viviane ma commencé di jouer ak moom boole kook sama yeneen groupe yu may jouer et puis yàlla suturaal ma ci xam nga xëy na moom loolu la jàpp ba tax jéemul xam. est-ce que nekkul ni yow tamit da ngaa amutoon compétence ci groupe bi moo tax bi nga ko waxee da ngay dem rek mu yombalal la ko.
mais man dama mës a am jom waaw Coumba ba may liggéey ak moom daf ma doon bégee barke Cheikh Ibra ndax ñun dañuy ñëw heure di ko tëggal ba mu neex doon na ma wax benn affaire à chaque fois danaan Def parce que Def lañ doon wax mamaaye Def bu xiifee du tëgg bu amul xaalis du jouer daf ma ko daan jox nag pour ma mën a jouer et puis lekk ba suur ndeysaan mais dama mosoon a am jom ci li ma daan liggéey foofu waaw. léegi ñun tam dégg nañ la tamit ci suñu kii papa Ismaila Lo lan moo la jëlee foofu tamit papa yow mi daa mel ni nag affaire bi si yow la yow mi yaa sikk ndax ndaa daan yooyu yëpp Coumba Gawlo macha allah gis nga ndaa ña fa nekk ñëpp kenn ku ne yaa ngi toog di joob li nga war a joob kon yow mii x nga nekku ne yow mii yaa bëri problème. non waaw mun nga ko wax mais xool ma ni ma mel est-ce que yor naa jëmm ku am problème. waaw certes nag bu la neexee nga wax ko parce que boo bëree jaar ñu ne da nga sikk mais yàlla dimbali na ma man kenn mësumaa dàq xanaa Coumba Gawlo parce que mu ne ko may tukki ñëw mu ne ma. Coumba Gawlo moom dàq na la ndax. loolu la ma wax ni ma boo ñëwee bu fi joué waat. da nga faa amul woon compétence rek boo fa amoon compétence mu tëj la ndax ña fa nekk di toj ñoom ña nga fa di liggéey xam naa da ngaa tojul woon fenn rek. mais isa xam nga leen pour ma wax la ko musuma ko wax ci internet tey ma may la exclusivité Coumba ba ma ko woowee ni ko duma ñëw jouer da doon jooy ci téléphone bi te képp ku doon liggéey ak moom jege ko woo na ma barki Cheikh Ibra def ñu fa lu ñaaw ñun benn dañuy ñëw liggéey ci lu ñu mën def lu ñu mënul ba pare en plus nag nekk koo xam ne dama mus a neex groupe bi suñ musaan di tukki su ma xawee tayal sax nga gis gars yi ne mais def lu la dal yàllaa koy def ci nit comprendre nga jógewu ma fa ñu ne càmm wala cay non la ñuy wax ndeysaan Def te ñi fa nekkoon di samay doomu ndey dañ ma doon jox sax ay nouvelles foofu waaw mais Coumba bëggoon na ma de. na la mais toogoo fa. bon toog naa fa def naa fa 8 ans man Coumba xanaa xamoo album yi nga xam ne ba ma fay ñëw man pata dafa génn après ci lañ defe naa ñëwal après ñu def meilleur li nga yor après meilleur ñu def jogati waaw jogati def Gawlo Jéego ay chey du choix yooyu yëpp te album yi ma la limal yëpp dafa cartonné ñàkkuma ko jiga bu ñu waxee dëgg macha allah album yi ma def ak Coumba yëpp te maa ngi fàttaliku benn jour toog naa ñu génne Gawlo Jéego bu mu ànd ak Souleymane Faye Coumba ma woo ni ma cassette bi jeex na ñu ngi defaat tirage ci jour bu mu génn waaye macha allah. mais léegi noo gisee nag retour am bi mu ñëwee macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax la diva à la voix d'or noo gisee retour am bi mu ñëwee boobu ba léegi génnee na fi de macha allah yu am solo noo ko gisee. waaw ni ma ko gisee ma wax rek am man moom lu ma gëmul du ma ko wax. sentiratuma Coumba. sentiratoo Coumba mooy lan. waaw sentiruma ko parce que man li ma daan gis ci Coumba ak léegi ça fait 2 man su ma koy seetaan du ma jàpp ni kii sénégalaise la xam nga. comprendre naa. xam nga nit ku fàtte la fal folleeku waxuma la nag dafa changé. non dafa mënul way wala woyam dafa changé wala la. ci jigéen ñi déglul ci jigéen ñi ma joué ñëpp Coumba yi seen yaay ci way ma wax ko tey. ni nga bëgg a wax. way soo déggee ma ni seen yaay c'est parce que moom fa mu ne ku ko fa fekk dina la wan ni fii maa ko moom way rek lay def barki Cheikh Ibra way rek la mën mais xam dama ko doon wax benn affaire mu ciy mer en que Coumba da nga tubaabe mu ne ma non pourtant c'est vrai Sénégal dañu toll foo xam ni da ngay gis sax loo war a mën a gérer nga muñ surtout wàllu musique benn affaire rek laa lay wax Coumba ngay yéeg chaîne am fecc sax mu ne na wàcc mais ki dagg biyem yow yaa tax mu ñëw daf lay bégee mais loolu mu am ñëpp di ko seetaan nga bëgg ko toroxal wàcce ko. est-ce que nekkul ni moom noonu ndax léegi gis nga musique bi dafa pëccaxoo gis nga fecc mi léegi ni mu demee ak kaw chaîne yi ni muy mel est-ce que moom nekkul ni moom loolu la bëgg. waa mais non xam nga ku nekk ak sa yëf man nag ma laaj rek sama xam-xam laay wax mun na am bu baax bu bañ a baax mais si c'était moi
dinaa bàyyi nit ki bégee ma bégee chaîne bi parce que kooku loolu rek la am ci yow Coumba ñi ko bëgg yëpp mënul dugg seen kër di leen nuyu kon kooku ñëw ci yow bëgg la jege mais wan ne ko maa la gën a bëgg quoi après la vie continue. maanaam bëgg boo gis daal yëgo koy fa. waaw mais xam nga nit ñëw yéeg sa scène nga toroxal ko mus na ma metti nag loolu. mus na la ko mës a def. man duma ko def parce que man maa ngi ci ginnaaw di jouer mais damay gis li xew mais dafa mës a def loolu suma xarit man koo xam ni dama ko xam mu ñëw ci soirée bi Coumba di way morceau moom bi mu gënoon a bëgg ci Coumba mu yéeg ci scène bi mu woo ki ko gérer sécurité ne na wàcc mais koroog bu dul woon bëgg musique bi mu bëgg musique ak sama métier bi ma nekk di ko def kon dama doon wàcc chaîne bi mais kenn du toroxal li lay may waaw daf ma métti bu dul moom ma fekkee ko yooyu lu ma metti la nit kenn du ko toroxal